ko ton nan mbalit mi ginnaaw loolu gis ngeen pompe bi ñu def ci dëkk bi yépp loolu lépp bokk ci xeetu jaamu yàlla leneen li mooy taxawu njaboot gi ak taalibe yi ci wàllu wér-gu-yaram gis ngeen waa kër docteur yi nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi foon ànd ak askan wi lu ëpp ñeenti téeméeri nit ak lu topp nga xam ne ci xool nañ seen yaram saytu ko jox leen ay garab waaye jox leen ay lunettes waaye beneen wàll bi mooy maye deret muy lu am solo loolu lépp di xeetu cant di xeetu taxawu di xeetu jàppale loolu lépp nag mairie bi ànd seeg sëñ bi ndax loolu ñun la war moo tax mairie bi li ci war def na ko waaye lii ñuy jeexal programme bi di jàng alxuraan jàng xasida waaye leeral ak yeete kan mooy Serigne Touba yaakaar naa loolu tawféex la kon loolu sëñ Modou Diagne dañ lay ñaanal suñu boroom guddal saw fan nga yàgg ci kanamu taalibe yi ndax sa gudd fan am na njariñ ndax lii ngay woote woote woo nga sa bopp waaye gindi jàppale xetti askanu Njaañ waaye li wër Njaañ yépp la ndax li ñuy séentu ab sëriñ ñu ngi koy gis ci yow kon jàppal ni njaboot gi seen xol sedd na taalibe yi seen xol sedd na sëñ Gana Messere waxtaan wi am na solo yàgg na laa teewlu ñu ngi lay bàyyi xel jàppal ni waa Njaañ ñu ngi lay safoo waaye képp kuy ab taalibe képp kuy ab jullit ñu ngi lay safoo kon sëñ Mor xolam sedd na ci yow waaye jàppal ni waa Njaañ gi yépp seen xol sedd na ci yow ndax waxtaan wi ni ko sëñ Bass Abdou Khadre waxee lu jóge ci xol lay dugg kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla guddal saw fan waxtaan wi ngay amal di ko jëme ci sëñ bi nga yàgg koo mën ñu yàgg kaa teewlu jotaay bii nag ñu yàgg kaa teewe ñun ñëpp kon kàddu yi mënul gudd kàddu sant la ak ngërëm sëñ bi ñu ngi lay ñaanal dañ lay ñaanal suñu borom guddal saw fan wéral saw cër loolu rek lañ lay ñaanal ndax xam nan sa vision xam nan sa bëgg-bëgg xam nan sa yéene ci Njaañ loolu nag démb la tey doog a ñëw te li suñu kanam moo ëpp solo kon nan ñaan yàlla suñu borom def ñu fekkee ko teewe ko te kenn bañ a manqué kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di wax salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tëwér mu mel ne dañoo sas lu xaw a diis lool loo xam ne bàyyi wuñ di woon xel bi ñëw ci jotaay bi muy soññee mu mel ne kàddu yi fi jot a jaar rek tënk na ko ndax biñ xëyee ba nëgë ni baruñu pëstéef rek ñoo fi daje ñu bëgg lu baax rek ñoo fi daje ñuy xeeñtu Sëriñ Tuubaa rek ñoo fi daje kon nan feddali laxasaay te gën a yokkaat pas-pas yi xam ne luñ mën a nekkoon lu dul lii rek lii koy ëpp njariñ luñ mën a nekkoon lu dul lii rek lii koy ëpp njariñ liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag comme ni ko sëriñ bi di faral di waxee ci ay kàddoom ci suba ba ndëgg ni mi ngi koy faral di wax liggéey Sëriñ Tuubaa moom doo ay kàddu liggéey Sëriñ Tuubaa du xaftaan bu rëy wala maxtu Sëriñ Tuubaa nekkul foofu damay wax ne bu fekkoon ne xaftaan bu rëy rek wala maxtu kon yoon wi doo agsi fii ndax mag ñee ñu ko gënoon a rëy la fuuf ëpp li ñu ko waaye nag ñoom seeni mbir dañ ko jaayoon jënd ko ak taalibe ak xidma ndax sëriñ bi da koy wax ci ay baytam yu bari wax di waaye jël ci na daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu kon sëriñ bi xidma moo ciy maye te damay wax ne Njaañ lu ne mën nañ koo jëggaane waaye ba mu des nag ban bunt lañ war a jaar pour liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu moom am na fi moom te ndokk bi ñu suñu borom suturaale boole ñoo jëmm joo xam ne amul kenn ci ñun koo xamante ne bii ne man ngaa wax ne sëriñ bi mas na laa xëy woo la ne la dugalal ñaar fukk waxtu wala woowee rek li ngeen di xalaatandoo moo di nan ngeen di def ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa ay jëfam
ay waxam lépp guddi ak bëccëg ci loolu la lay wax mus sa wane boppam ndax moo tax ma ne sama classe gi mëtuñu ci moom seede waaye mën nañoo seede ci moom ñett muy as gor la ab jullit la taalibe Sëriñ Tuubaa la loolu moom xam nañu ko ci moom kon ndokk bi mu ñu woowee ci lii ci liggéey bu rëy bii ñu di ko ñaanal sama borom gën a guddal aw fanam gën koo wéral gën koo kàttanal ba yéene ji mu am ci liggéey ko Sëriñ Tuubaa mu mën ko defee ni mu ko bëggee te ànd ko ak ñun ñuy jégalu kàddu yu baax a baax nag dañ ko waajuroon tey fi ne dañoo xaw sonn lool di ñaan képp ku fi ñëw rek tànk yi ngi dox ñëw ak tànk yi lay delloo yàlla na doon tànk yàlla na ko Sëriñ Tuubaa ful mu doon ay may yu kawe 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 barke alxuraan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ñoo ngi nuyoo di ziyaare bu baax a baax di nuyu kilifay diine yi di nuyu kilifay aada yi di nuyu képp ku fi teew tey di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu njabootug maam Njaga Fatim Njaañ gépp di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xaddim mi nga xam ni mooy sunu jëwriñ tey ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare waaye di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom bàyyi mu yàgg lool te ànd ak wér jaañ ñun nag dañuy yëkkati suñu kàddu yi soññee ci Yaay Fall yi waaye dañuy jéggalu bu baax a baax ci yëkkati gi ñuy yëkkati kàddu yi ndax ku ne xam na ni jigéen moom kàddoom wër ta jëm kaw rawatina bu kilifa yi toogee kon nag sunu kàddu day ànd ak jéggalu dafa fekk ni moom ndigal moo jóg te murit moom ndigal rek jafe suñuy kàddu nag dañuy soññ Yaay Fall bu baax a baax di leen wax ni liggéey baa ngi nii mën naa ni day doo ko tàmbali ndax képp koo xam da ngay ànd ak Sëriñ Mor Jaañ loo def rek jàppal day doo ko tàmbali ndax moom Jaañ lu mu def rek danaan maa ngi doo ko tàmbali kon kuy ànd ak moom war a laxasaayu war a takkaat sa ndigg bu baax a baax soññee gi nag day jëm ci képp koo nga xam ne dangaa bëgg a bokk ci Yaay Fall gi ndax Yaay Fall gi dafa am nu muy doxe Yaay Fall gi muy doxe mooy képp ku ci bëgg a bokk dangay teg at mi ba matal 4 téeméer rek la xotti déguisement bleu blanc bii moom la ñuy demee daayira bi nga xamante ne nii bu ñuul la am màndarga bu wiise mi boobu dañ koy xitma boobu ci Yaay Fall gi la danañ ci def tamit social weer wu dee dañuy laaj Yaay Fall bu nekk juróom fukk yooyu ñuy dajale di ko laaj nag jëmalewuñ ko fenn furu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi muy bi nu Sëriñ Mor Jaañ di woo rek ndax Jaañ fu mu nu woo rek ci Sëriñ Tuubaa la fu mu nu yóbbu rek ci Sëriñ Tuubaa la kon ñun dencuñu dara dajalewuñu dara amuñu dara mu nuy woo ci Sëriñ Tuubaa rek ñu di ko wuy ji Sëriñ Mor damay wax ni ñun Yaay Fall yi cant gi mu nuy def ñun ñi ñoo ko war a sant ñun ñi ñoo ko ameel ngërëm ndax Sëriñ Mor seetaanu nu benn yoon ndax man ak ku mel ne man damaa toog keroog am ko ni ko Sëriñ Mor yaa baax ma ne ko wallaay xamoo ci dara ndax baax mënut a weesu fekk ay jëmm yu xeebu ñoo xam ne jëmunu woon fenn nga xirtal leen ci sa bopp delloo si leen téye leen Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xaddim Yaay Fall yi amuñu fayam ak képp ko yeewoo Njaañ Sëriñ Mor dafa weesu baax ndax dama koy wax ni ko waxoon naa ko samay kàddu ni ko manoon ngaa liggéey li Sëriñ Tuubaa ba indi ko Njaañ am ndam lool Njaañ te kenn du ko yëg kon boonu téye nii woonu nii ñun suñ jëmuy xeebu yi jëmunu fenn nga téye ni ñëw leen ànd ak man ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi walaay Jaañ dangaa baax rek
waaye nag sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim yàlla na fi yàgg te wér ñun de amul lu dul moom yaay Fall yaa ngi nii toog ci sa ginnaaw rek Diagne jublu la nag wan ñëpp ginnaaw foo jëm yóbbaale na loo wax ñu ni waaw yow rek la ñuy déglu man nag tey sama xol dafa fees mënumaa wax dama koy dagg yaay Fall danañ xam li ma bëgg a wax waaye bis bi tey mënu ma cee xuus ndax li fi waroon a wax lépp wax nan ko waaye dama leen di ñaan ñaari minute rek yoo xamante ne nii soxna Jaara Jaw porte-parole yaay Fall yi foo mën a nekk maa ngi lay woo léegi nii ndax kat Baye Fall sëñ Mor mii toog bu nu tuddee yaay Fall rek loxoom a ngi ci biir ndax fu nu àgg ci yaay Fall gi tey Baye Fall mi moo nu ci jàppale ndax bu fekkee dañuy woote social moo koy woote su fekkente ne dañuy réunion fu yaay Fall nekk dana la génne maanaam daal amar daal yaay Fall gi lu nu ci am ak fu nu ci toll Baye Fall sëñ Mor bii moo nu fa tollal tey kuy liggéey nag jaadu na bis mu ñëw nga ni ko jërëjëf kon Baye Fall sëñ Mor Wade dañ lay ñaanal yal na la yàlla bàyyi ak sëñ Mor amar yàlla na sa fan wi gudd amatuñ sa fay ñun yaay Fall yi de ba tax na ñu am lu nu xooloon rek xam ni yow lu nu la mën a jox ak fu lu nu mën a wut loolu lii nu wut tey rek jàpp na ni moo la ko gënal defar loo xam ne danga caa nekk Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim nekk ca Wade moo la gënal loo mën a am moo tax ñu defal la lii tey xeeb nañ ko lool nag. dana feeñ ci ab jataay moo tax lii muy teraanga